bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baadu. ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp di leen ñaanal yàlla tawfiq di ñaan yàlla nañuy wan dëgg ba ñu xàmmee ko ràññee ko mu wërsëgal ñu topp ko. yàlla nañu yàlla yoonu safaan ak yoonu réeri ba ñu xàmmee ko ràññee ko wërsëgal ñu moytu ko. kon mbokk ñu ngi kon ne di woy di digal jullit yi ñu topp yoon ba leen yàlla topploo te mooy yoonu mag ña te mooy yoonu ña fekkee alxuraan bu muy wàcc te mooy ñoonu ña nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yarkat bu mag ba ci yaram ci xam-xam ak yaram ak mbaaxam moo leen yar ci ñoon ba nga xam ne yàlla moo joxe lijaasa ña ca jaar seddal leen njub seedeel leen ragal yàlla seedeel leen ne ñoom ñoo raw ci xeet bi jiitu ci as-saabiquuna al awwaluun seedeel leen ngëm gu mat sëkk ulaayika humul muminuuna xaqa suratul anfal ginnaaw ba mu tuddee al muhajirun al ansar yoon ba nga xam ne suñ borom seedeel na ci ñu bëree bëri ne àjjana lañ jëm ne gërëm na leen saxaaba yi wa kullan waada allahu al husna waaw ñoom ñëpp yàlla digg na leen àjjana. yonent bi sallallahu alayhi wasallam seedal leen àjjana la seedal si ñoom yu bëri àjjana. yonent bi nee na waa Badar ñëpp àjjana lañ jëm. yonent bi nee na ñu doon jaayante ak moom ca garab ba ñoom ñëpp àjjana lañ jëm. naka noonu ñañ dut ci ñoom baaraam naan àjjana nga jëm fukk yi doon jëm àjjana fukk yi njëkk yi dugg àjjana al asharatul mubashirina bil janna ñoo xam ne ñoo jiitu saxaaba yi muy Aboubacar Omar Ousmane ak Ali bañ jeex. yoon yooyu mooy yoonu mag ñi ñi ñoo mag ñëpp ci diine. keneen ku ñëw seen ginnaaw nongo nga leen di mat waaye mënoo tolloo ak ñoom garab ak dara bu ñu la mën a jox ak tur bu ñu la mën a jox nongo nga mën a nekk ci kanamu saxaaba yi ndax ñii lépp loo xam ci diine ñoo la ko xamal muy alxuraan nag loo xam ci diine ñoom ñoo ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mokkal ko wottu ko jottali ko ñu seen ndongo ya taabiin ya joo ko jottali ba mu ak si ñun ñooñu nag yàlla moo leen tagg seedal leen xam-xam seedal leen mbaax seedal leen ragal yàlla seedal leen ngëm gu mat seede ne la leen yàlla santoon def nañ ko wama baddalu tabdila soppi wuñu dara ci diine gi yokku wuñu wàññiwuñu ñoom daanañu woon dund bi daal lañ doon dund mooy sunna gu wér péng. kon yoon boobu nag mooy yoonu saxaaba yi yoon boobu lañ war a topp. ba tey boo delloo ci Buxaari ak Muslim yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi fay wax mu ne ayatul imaani xubbul ansaar wa ayatul nifaaqi bughdul ansaar yonent bi ne bëgg saxaaba yi day wane ngëm yàlla mandarga ngëm yàlla mooy bëgg saxaaba yi bëgg waa ansaar te waa ansaar mooy ñu nekkoon Madina bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee ak ña gàddaayoon jóge Màkka ñoom ñoo leen jàpp dimbali seen alal ak seen doole wekk leen may leen soxna bokk ak ñoom seen wërsëg yaatal leen seen dëkk yàlla mu ne bëgg saxaaba yooyu mandarga ngëm la bañ leen mandarga kéeféer la. naafeq bi mooy naafeq bu mag mooy mandarga yéefar xoolal allah bu ñu yàlla di wax ne bëgg leen mandarga ngëm la. te ansaar yi waa muhaajirun ñoo leen gën ndax muhaajirun ñoom ñoo gën saxaaba yi waaw ñoom ñoo daj coono gu mag ja ñoom ñoo nekkoon Makka ñu leen di dóor di tuur seen deret am ñuñ ci faat jël seen alal ñoom ñu gàddaay jógee Makka ñëw Madina indaale wu ñu dara bàyyi fa kër ya bàyyi fa soxna ya bàyyi fa tool ya bàyyi fa nag ya bàyyi fa bëy ya dem ngir seen borom ngir jaamu seen borom ngir tas diina islam. kon suñu borom nee na bëgg saxaaba yi mandarga yi gëm la bañ leen mandarga yi naafeq la. kon day wane ne ñii dañoo mat ci ngëm ñii ñoo ñu xam yàlla ñii ñoo ñu ragal yàlla ñii nañ jaamoo yàlla noonu la ñii ñoo amoon tawxiid gu wér ñii dañoo jàppoon ne lépp lu dul yàlla mbindeef la dañoo jàpp ne yonent bi mbindeef la malaaka yi mbindeef la jinne yi mbindeef lañ dañ doon jaamu yàlla taw luñ ko daan ñu kon bokkaale kenn ñii mësuñu woote woo benn réer bu nit ñi di woote woo kun fa yakun woote woo xam nga lawhul mahfuz woote woo yow yaa remplacé yàlla jox na la pouvoir am yëpp woote woo ku la gis dugg àjjana woote woo ku topp sa yoon bi day dugg àjjana bi xayri xisaab woote woo koo xool mu jub woote woo da ngay dem ca lawhul mahfuz efface sa bàkkaaru taalibe. kon caaxaan yooyu nga xam ne dafa fees dell ci yoonu xaqiiqa ña ko kanfoore yi woote ko di jaay xam-xam ak ne ñoom ñoo raw ñëpp dañoo àgg te àgguñu fenn lay wane ne caaxaan la ñeneen raw fuuf yàlla seedal nag mbaax ak jub ñoom mësuñu woote woo lool te ñii yàlla moo leen seedal seen mbaax ak seen jub ak seen ragal yàlla ak seen aljanna ñii nag yàlla seedal leen dara nit ñi am ci ñoom defar njort
waaye yàlla seeral leen ñoom moom seen mbir yow ma xiyaam lay leeree bu yàlla àttee ñu doo ko xam fan lañ jëm. kon ñu ñu tëkkal ak ñoo xam ne nag yàlla fii si àdduna la seede seen mbaax seede seen jub yonent bi seede seen mbaax seede seen jub seede seen ragal yàlla. yàlla digal képp ku ñëw seen ginnaaw na leen topp walladina tabaauhum bi ihsaanin radiyallahu anhu nee na saxaaba yi moom yàlla gërëm naa leen ña topp ci yéen nag boo leen bëggee ma gërëm leen topp leen yoonu saxaaba yi boo nga defee yàlla gërëm leen kon ñooñ ñooy mag ñi ñoo mag ñëpp ci xam-xam ci ragal yàlla ci xam yàlla ci jaamu yàlla ci jikko bu rafet mooy du sufa ñi ñoo doon dund ihsaan ñii ñoo ko doon dund mooy jaamu yàlla bu wér sori lépp lu xaraam dëddu àdduna bu wér te mooy nga dëddu lu xaraam dëddu lu la amul njëriñ dëddu sànq waxtu dëddu liggéey lu xaraam dëddu passé sa temps ci lu amul benn njëriñ dundal sa dund yëpp ngir si jaamu yàlla farata naafila jàng alxuraan zikr liggéey lu lew daan sa doole dëggantaan jëriñ ñu ñàkk ñu jëriñ jurit yi génne azaka loolu islaam lu mu soññe la kon ñi ñoo dund diine gi na ko yàlla bëggee yàlla gërëm leen ñoom ñoo mag ñëpp keneen ku ñëw seen ginnaaw seen ndongo ngay doon si ñoom mag ñii nag ñun moom la ñu roy ahlu sunna wal jamaa mag yii la ñu teg seen kanam na ñii fu ñu tegoon seen tànk insha allahu danañ góorgóorlu suñu kéem kattan teg ko seen tànk waaw fu ñu wuuteeg ñoom rek juumte moo ko waral njuumteeg ñàkk xam di ñaan suñu borom ñu jégal ko waaye ñun li ñu tax a jóg mooy topp yoonu mag ñooñu muy saxaaba yi waaw naka noonu ku wuuteeg mag ñooñu ñu wuuteeg yow ak koo mun a doon boo indee lu wuuteeg mag ñooñu ñu bàyyi rek la nga indi xam ne yow ci réer ngay dox xam ne yow ci réer ngay dox ndax ñu yàlla tagg yonent bi jàngal leen yàlla tagg leen ci baax ak ragal yàlla ku wuuteeg ñoom da ngaa réer ñàkk xam moo la jàpp kon nañ ñaan yàlla mu jéggal la bu dee da nga faat boo doon dund ñun jéem la laay bi delloo si waat la waaye nag duñu lam-laamee la nga nekk ab ñuumte la abadan kon ñii ñoo yoonu mag ñii ñoo mag ci diine ñi ñoo dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii ñoo fekkee alxuraan bu muy wàcc ñii ñoo jëlee ci yonent bi direct sans intermédiaire ñii ñooy saxaaba yi kon nag ñii ñooy mag ñi kon nag bu nit ki tëkku ne bu ñu wuuteeg mag ñi kon mag ñi la ñu war a tëkku ne ku wuuteeg ñoom da ngay alku waaw kon bu ñu tëkku naan ku wuuteeg mag da ngay alku mag ñi moo tax ñu wax ñi moom ku wuuteeg moom da nga alku waaw yoon bu ñu tuddee yoonu xaqiiqa nag yoon boobu dafa wuuteeg yoonu mag ña yoon bu ñu tuddee yoonu xaqiiqa dafa wuuteeg yoonu saxaaba wuuteeg yoonu yonent bi wuuteeg yoonu alxuraan ak sunna yoon buy dox ci réer la ci safaan fekk loo xam ne islaam danaa lii kéeféer la bokkaale la ñoom ñu jàpp ne lu baax la li ci gën a doy waar nag bokkaale ñoom daanaka yoon ba dañ ko tabax ci bokkaale cërëb yàlla ñu koy xëccoo la yàlla jegoo ñoom ñuy xëccoog moom cër boo ne am nañ kun fa yakun xam nañ ca la nekk ca lawhul mahfuz ñoo yor àjjana yor sawara ñooy dundal ñooy rey xutbu zaman ne ñoo moo remplacé yàlla jox ne ko pouvoir am yépp inna lillahi wa inna ilayhi rajiun woote dul wujud gëm ba woote woon ne lépp yàlla la firawna yàlla la iblis yàlla la jaar ca digg ba seen waaju bon joo ñuy wax ibnu arabi te ñoom ñu koy tagg di ko tuddee cheikhul akbar day mooy sëriñ gën a mag jaar na ca digg ba ne firawna ko ragal yàlla la iblis fu ragal yàlla la jaar na ca digg ba ne mbaam xuux ak xaj ay yàlla lañ jaar ca digg ba nag laa wax subhanallah ay doomu aadama ñëw ilee ñu fiir seen diine ilee ñu fiir seen alxuraan ilee ñu fiir seen yonent ñu jéem a défendre ñu nekk si ñumte yi di leen jéem a layal boo waxee ñu naan dañuy merag subhanallah yow balaa ngay fiir ci doomu aadama doo fiir si sa diine balaa ngay fiir ci mbindeef doo fiir sa yàlla si sa borom nit ñëw di xëccoog moom martaba nga war a am fierté leer na loolu ñumte la téere bu mu mën a doon na doon sama yoon ak na doon kilifa bu ko mën a wax loolu ñumte bu rëy la maa ngi ciy dañ set wicc waaw wax ne loolu ñumte la woo taaliba yi yar leen ci ne lii ñumte pire la bu ko kenn gëm ku woo mën na wax ñumte la ginnaaw bi nga leer la ñumte woote bi nga xam ne leer boobu yëpp waa ji doon woote wala dafa gis yàlla mu jox ko salaat nangam lépp ay caaxaan la ndax ku yàlla ku amul dara ci boobu nooy tolloo fi yow tawhiid ak bokkaale sax xamoo ko sunna ak bi doo xamoo ko lu baax ak lu bon xamoo ko nga fekk jaamu xërëm nga ne ku jaamu xërëm yàlla lay jaam fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahir fa ma abada wala sajada illa lillah wa in abada al awsaana man abadaha fa ma abada gayri na fii kenn mënu fi jaamu leneen lu dul yàlla di wane ne yàlla moo réeral ñu jaamu xërëm moo leen feeñ ca jaamu xërëm kattanal leen ba ñu jaamu xërëm ba te ñu def ne xërëm la ñu jaamu fekk yàlla ñu jaamu ku gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woote woo xam-xam ndax dana woote li borom xam bu gën a ndaw xam ne
ndongo bu gën a noo ci ndongo daara xam na li ñumte la kon nit ki muy woowee martaba yi dafa gis yonent bi bëccëg naan kam woote woo tari xam nga ko jël da nga dugg àjjana bi xayri xisaab yóbbaale ñu la neex ñëpp sa tiyaaba kenn du ko laal ila axiri yi booy faat yonent bi mooy assisté du dagal ci sa bàmmeel yow mal xiyaama da ngeen am benn minbar benn tribune boo xam ne leer la ngeen dugg àjjana bi xayri xisaab nit ñi gëm ko defe ne loolu mooy lu yomb dugg àjjana fekk lépp ay ñuumte la ak i caaxaan ak i naxaate lu ko waral mooy woote woo loo xam ne dafa firi diine woote woo ne yàlla joxe na pouvoir am képp ne xut bi bu bàyyi woon àdduna tarfata ay àdduna bi yàqu loolu moom suñu borom rek moo bàgg ci alxuraan ne moo téye asamaan ak suuf bu ko bàyyee mu yàqu mooy doxal géej gi mooy doxal lépp yëfari màkk sax xamoon nañ loolu yëfari màkk xamul ni yàlla moom moo yorul kenn yoru ko ñii nag di woote woo xut bu xamuñu loolu ñëw ne doomu aadama moo yor loolu moo yor malaaka yi yoro asamaan si yoro suuf si yoro dund yoro rey yoro géej gi yoro jéeri ji yoro jant bi yoro weer bi subhanallah kon yoonu xaqiiqa yoonu safaan la du yoonu ihsaan yoonu réer la yoonu soru diine la yoonu ñàkk xam la yoonu làmmatu la kon ñu nekk ci yoon boobu yëpp dañu war a tuub bàyyi yoon boobu topp yoonu mag ña yàlla gërëm nag mu yoonu saxaaba yi bu ko defee ñu texe àdduna ak àllaaxira loolu moo leen war waaye nag di jéem a défendre loolu nag bëgg a noppiloo nag ñooy fiir seen diine di leeral seen diine fiir seen borom ba ku xëcc ak ñoom seen àq ñu taxaw leeral ko donase ko ne ko lii yàlla rek moo ko mérité ku wax ne da nga ko am amoo ko fiir seen alxuraan fiir seen sunna fiir si wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne dafa xeexoon ak ay mbokkam ak seen tuur seen deret ngir samp tawhid ca Badar ca Uhud ñan la xeexal ñoo xam ne ñoo ko jur yar ko ci benn dëkk defal ko njekk bu nekk waaye diine yàlla nga ñëw moom mu tànn diine yàlla seen kaw ba àgg jar mu tuur seen deret ngir samp diine yow fiiroo ci loolu ngay fiir ci tariixa wala di fiir ci sëriñ naan nangam mbokk yi nañ ragal yàlla nañ bàyyi caaxaan yi suñ borom neen nit ki balaa moo gëm yàlla ngay gën a bëgg ci lépp bu yàlla wooyee yoon nga teg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg sa diine waaye nga bëgg sànni yëpp fële di bëgg tariixa di bëgg doomu aadama ba lu safaanoog diine 100% nga bëgg ko layal wala nga bëgg a naan da ngay jéem a gàkkal ñee layal loolu moom da ngay sonn rek incha allah ñun moom danañu wéy di jéem a leeral diine yàlla bi suñu kéem kattan lu ñu ci jub nag mooy laay biir seen mbokk jullit ba ñu xam ne lii ay njuumte la ñu tuub bu ñu tuubee yàlla jéggal leen yërëm leen tabbi leen àjjana musal leen sawara ña ca nekkoon faatu ñu am rafet ñoom njort ne dañoo bëggoon lu baax dañoo gëstu fa seen gëstu yem ak seen xam-xam yem ñu góorgóorlu jaamu yàlla seen kéem kattan ñooñu moom dañuy ñaan yàlla mu jéggal leen seen baakaar yéen mën yàlla ak jéggalam moo ëpp doole téeméer yoon seen i baakaar ak seen i ñumte dañu ñaan yàlla ñu ci amoon yéene gu sell yëpp doon góorgóorlu lépp lu ñu am ci ñumte yàlla jéggal leen ko faral leen seen fulal leen seen tiyaaba tabbi leen àjjana musal leen ci sawara ñun yéenewuñu benn jullit mu dee dem tabbi sawara yéenewuñ ko lañ yéene jullit yëpp mooy ku ci faatu yàlla gërëm say jëf nga daal di tabbi àjjana loolu nag lu koy maye nag mooy topp yoonu mag ña topp yoon ña ñu yàlla toppaloo te mooy saxaaba ya loolu mooy jublaay ñuy laayante biir mbokk jullit yi du leneen waaw atte nag dañ koy bàyyi suñu borom moo jagoo atte moo xam ko muy jéggal ko muy ñàkk a jéggal waaye dañuy ñaan mu jéggal ñu jéggal mboolem jullit tabal ñu àjjana musal ñu ci sawara kon ñu delluwaat seeti kanfóor ya seetiwaat yoon ba déglu ñombe yi bees yi ñuy indil ay ñoom yoonu ñombe rek la yoon boobu ñu ngi ñaan yàlla mu solal ko suñu réew bi yàlla na ci raxas yoon bi ba mu set ak mboolem réewu jullit yi yoonu xaqiiqa ak tasawuf na ko raxas ba mu set benn njëriñ amu ko yoonu réer la ñëw nañ yàlla ma ñu topp yoonu alxuraan ak sunna yoonu saxaaba yi lépp ci la nekk bépp yiw mi ngi ci yoonu saxaaba yi santaan nañ na nga ko def bépp safaan yonent bi ak saxaaba yi alxuraan tere na ko sunna tere na ko saxaaba yi tere nañ soxlawuñu beneen yoon zuhdu mi ngi ci islam dëddu àdduna bu wér dëddu lu xaram islam jàngal na ko rafetal sa jikko rafetal sa digganteeg sa borom rafetal sa digganteeg sa borom di ko jaam rafetal sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko roy rafetal sa digganteeg doomu aadama yi di jikkonte moom jikko yu rafet mooy du jikko safaan loolu islam moo ko jàngale islam jikko yu rafet yëpp la jàngale jikko yu ñaaw yëpp la tere kon ñun islam lu ñu soxla ci diine mën nañ la indil firnde yàlla nee na yonent bi nee na diine gi du ay secret du ay mafia buy daw ci suufu géej gi 2 heures du matin ku dugg géej gi fay ba lap daal di wax yu kenn xamul ko lap moom lu nekk lay wax waa xaqiiqa nag dañoo lap moo tax lu nekk la ñuy wax waaye ñun suñu diine lu ñu la wax ne la yàlla nee na yonent bi nee na waaw kon soxlawuñu leneen
ñoo ne xaqiiqa nag dañoo yorul diine moo tax xam nañ ne mënuñu am lay moo tax ñu nëbbatoo xaqiiqa ne mbir yooyu daraja la ay kashfu la tolluwaay la luy seen preuve tolluwaay la non loolu tolluwaay la tàng àgga woo fa loolu du suu loolu tolluwaay la ah yàlla dafa mën a maye zaalika fadlullah yàlla dafa mën a maye yàlla wàccee diine ñu xam lu dagan lu xaram fan la ñu xamee lu dagan ak lu xaram fu ñu xamee farata jullee farata azaka fu ñu xamee jaamu yàlla fu ñu xamee atte sëy fu ñu xamee atte woor fu ñu xamee atte jënd ak jaay fu ñuy xamee atte miraas fu ñuy xamee atte néew suñu diine bi am fu ñu xamee fi yéen ngeen indi diine gu bees pour ñu daal leen firnde ngeen naan ñu ay tolluwaay la loolu xale ngeen koy naxe seen tolluwaay boobu tolluwaay réer la ak ñàkk xam ak xuus ci ay caaxaan ak bànneex bakkan du tolluwaay dara tuubu leen ngeen bàyyi tappale yi naan tolluwaay moo tax mënut a am lay yàlla tere jaamu xërëm ne ku jaamu xërëm dafa dof Ibrahima ne ku jaamu xërëm uffil lakum yow nga ne jaamu xërëm jaamu yàlla ñun tamit ne ku jaamu xërëm laa a'budu maa ta'buduun yàlla mooy borom kun fa yakun kenn amu ko di ko bakkoo ci alxuraan yàlla dina bakkoo la ñoom nag ñu ne ko gën a néew ca yoon ba am na kun fa yakun kon tolluwaaye réer la ak ñàkk a xam nañ nekk nañu tuub ñëw ci yoonu mag ña barakallahu fiikum mbokk yi ba tey ñu dem seeti at tijjaani borom jawaahirul maani borom téere bi nga xam ne nee na téere bi la ca nekk lépp yonent bee ko garanti na lépp lu wér la 100% ka nga xam ne dafa woote woo gis yonent bi bëccëg ndar ka am te loolu du daa ñun ñi war ñu warante léegi suuf ya ci gis bëccëg yonent bi yàq satan ginnaaw bi mu faatoon ndax loolu tus ci yoonu suuf ya lañu woote moo gën a rëy loolu téeméer yoon ku woote woon yow yàlla jox na la pouvoir am yëpp koy looy doy yonent bi woote woon xut bu mooy yàlla jox na ko mbooleem pouvoir yi mu amoon moom mooy rey mooy dekkit moo yor ngelaw li moo yor asamaan moo yor suuf kooku dafa soxla yonent bi kooku gën a foor yonent bi téeméer yoon kon kay loolu du dara kon bu ci nekk léegi dépassé naan ay gis yonent bi yàq sa tan loolu du tus si suuf yi loolu du dara ndax woote nañ la ko gën a rëy mooy xam lawhul mahfuus xam lépp lu xam-xam la war a xew lépp ak la xewoon ma ngi ca téere lawhul mahfuus ñoom nee na xam nañ ko kon ñu woote woo yonent bi yàq sa tan yooyu moom xëy na buñ bëggee wàññi dose bi dong la buñ bëggee wàññi affaire yi nit ñi mën ko dégg waaye loolu du tus si yoonu suuf yi ndax lañ woote wu moo gën a rëy ndax cëri yàlla yépp dañ ko woote woo ñoom ay yàlla pire lañ yàlla ëpp lu leen dara du xam-xam du sañ-sañ du man-man kon boo delloo ba tey jawaahirul maani tome 2 baabul xam juróomeel bunt bi faslu saa ñetteelu faslu bi page 5 ñun gis nga li ñuy wax lu leer nañ la dañoo dellu ca téere ba jox la lépp ku bëgg a gëstu am xam-xam boo demee wallahi da nga fekk wax ji te duñ ci yokk duñ ci wàññi li ñuy wax ni dañ koy layoog ëllëg boroomam ak ña ca nekk yépp te pare nañ pour layoog moom lan moo ñu jaral ñuy susal koo xam ne dafa faatu abadan waaw suñu diine nag moo ñu jaral bu ñu gisee loo xam ne safaan la tas ci àdduna bi suñuy mbokk jullit di ko dund nekk ci réer ñu jéem leen laaye biir suñu kéem kàttan comme suñu ko islaam santaane kon boo delloo foofu ba tey borom jawaahir mi ngi wax mu ne summa qaala radiyallahu anhu nongal di wax ne kilifa ga wax na inna lana martabatan inda allahi tanahat fi l uluwi inda allahi taala ila haddin yaxrumu zikruh ila haddin yaxrumu zikruh ila haddin yaxrumu zikruh tey borom jawaahir nee na am na martaba fa yàlla kawe na lool kawe na lool kawe na lool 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 kawe na ba àgg ci lool ba àgg foo xam ne dafa xaraam ñu tudd martaba boobu dafa xaraam ku ko tudd da nga am bàkkaar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbokk yi nañu bàyyi foowee xelu doomu aadama yi nañu bàyyi foowee xelu doomu aadama yi yow martaba yàlla moo jox martaba ab daraja bu rëy nga xam ne martaba bu doon yàlla moo la ko jox dafa war nga leeral ko indi ay firnde yu leer nit ñëpp gëm ko nangul la ko ndax yàlla moo la ko jox te indi nga firnde ca alxuraan ak ci sunna bu ko defee ñëpp nangul la ko ñaanal la barke ku la ci iñaane sax wala mu weddi ko boobaa yéefar lay doon ndax yàlla li mu cër bi mu maye mu am firnde ko weddi yéefar ngay doon da mel ni ko weddi yonent bi wala nga weddi alxuraan wala nga weddi jibril wala malaaka yi loolu mooy jaar waaye nag yow yàlla jox na la martaba bu wax ko dafa xaraam xanaa martaba boobu du martaba bu baax imma yàlla jox la martaba bi te loolu mooy li gën a wér yàlla jox la dara ngay sosal suñu borom looloo am waaw
wala yàlla jox lu bon la yàlla dafa jox loo xam ne lu xaraam la lu bon la ba yow nga xam ne lu xaraam la lu bon la boo ko tuddee nit ñi jéppi la moo tax ba ñoo ko tudd kon yaa ngi tuumal yàlla ab tooñ yaa ngi tuumal yàlla ñàkk maanu yaa ngi tuumal yàlla ñàkk xam-xam waaw kon boo ci tànn rek bu yées lay doon kon xoolal kii di woote woo ne dafa am martaba bi nag tudd ko dafa xaraam subhanallah yonent bi moo la ëpp martaba téeméer martaba yëpp lañ ko tudd te kenn waxul ne kenn jommiwul kenn waxul ne kenn weddi woo wa rafa'naa laka zikrak mi'raaj moo ñëkk a dugg àjjana yàlla jégal na ko baakaaram yëpp ila axiri kon yonent bi martaba ak yonent yëpp seeni martaba tudd nañ ko yonent yàlla Suleymaan la ko yàlla defal ngelaw ga ak nangam yonent yàlla Isaa la ko yàlla defal yonent yi ñoo la ëpp martaba téeméer yoon ñoo la ëpp ay mu'jiza téeméer yoon te yooyu alxuraan moo ko tudd nit ñi gëm ko koo weddi sa doon yëfër yow ngay woote woon yàlla daf la jox martaba boobu tudd ko dafa xaraam kon ñi wane li ñuy woote ak tappale la tuumal yàlla tuumal suñu diine islam te ci gën a yéeme nag moom ñun boo ne yàlla rek am nga problème boo ne yàlla wala yónni wala diine islam rek moom dëgg ñu gis boo doon da nga woote nag ci caaxaan suñu yoon newu ci waaye suñu diine ngay woote yàlla jox na martaba tudd ko dafa xaram kon loolu lii mu lan diine lii mooy xaqiqa tasawuf woote wala la neex daay wala li ngay woote du am benn firnde yow sa bopp doo ko mën a indil firnde nga mooy nga daw naxaate ay dafa xaram yàlla jox la martaba tudd ko dafa xaram malaaka yi yàlla tudd seen martaba ak seen daraja ak seen kattan seen man-man rawatina seen kilifa jibril yow nag yàlla la jox martaba tudd ko dafa xaram inna lillahi xanaa kon yàlla moo joxe lu xaram yàlla du joxe lu xaram abadan kon loolu wérul yàlla joxe lu xaram loolu wérul kon la wér mooy la mu woote woon dañ ko jox martaba bi joxuñu ko dara lañ ko joxul mu ne laysa hiya ma afshaytuhu lakum mu ne martaba boobu nag nekkul mooy li ma leen wax laysa hiya ma afshaytuhu lakum li ma leen wax ci sama kéemtaan ne yonent bi gis na ma yaqzatan ku ma topp sama taalibe yëpp dañuy dugg àjjana ba xayri xisaab sama taalibe lu ñu mën a def ci bàkkaar amul benn problème man maa garanti lépp dañuy dugg àjjana te seen tiyaaba kenn du ko lal sama taalibe yëpp dañuy dugg àjjana te kenn du leen àtte sama taalibe yëpp bu ñuy faatu yonent bi mooy ñëw taxaw leen loolu man kese maa ko am beneen kilifa amu ko yamu wax yëpp ci te mu nekk ay ñombe mu ne yooyu du yooyu de du ñoom yooyu ngeen dégg de ñoom yooyu ngeen dégg ba di rey seen bopp si wirdu boobu defee ne day yóbbu fenn te du yóbbu kenn dara wirdu boo xam ne njuumte bu mag a ci nekk danañ ci agsi ndax wirdu boo xam ne la muy dëggal mooy wahdatul wujud lay dëggal mu ne la ma leen wax yëpp ci ay kéemtaan yu rëy yooyu nag ba ngeen topp ma di rey seen bopp ci yoon bi du yooyu de ñu déglu ko de mu ne walaw sarraxtu biha la ajmaa ahlul xaqi wal irfaani ala kufri fadlan amma adaahum mu ne bu ma waxoon marta bi ma yàlla jox borom ñi jàng ba xam ñi am maarifa wax ma sa waa sharia nga xam ne xamuñu dara wax ma yonent bi ak saxaaba yi ñu topp seen yoon ñoo xamuñu dara waaye ñi am maarifa am kasfu nga xam ne ñoom xam nañ luy yàlla xam nañ gis nañ yàlla ñoom din nañu kiiraay seen kanam ñuy àdduna bépp fu la neex dugg asamaan ak aras ak seen kër ñooyam fu la neex la ñuy dem ñooñu ñoom ñooy ñëkk a dëppoo ne man yëfar la subhanallah ci mbokk yi wax ji di kéemaan la de yow yaa ngi wax sa benn wax nga ne loolu martaba la bu la yàlla jox nga ne martaba boobu boo ko waxoon ñu nekk tasawuf laa ba xam yàlla ñu am maarifa nga xam ne dañoo ñoom ñooy mag ñi ñoom ñoo yor mbir yi ñoom ñoo xam parce que yàlla dafa leen dindil kiiraay bi doxoon seen diggante ak moom ñuy am mushahada am lépp ñooy wax ne yow yëfar nga kon waa sharia moom lu ñu wax ne yëfar nga rek waaye kon dañuy wax ne yow ba nga nekk yëfar yàgg na subhanallah kon li ban martaba la loolu boobu martaba mooy moom yàlla 100% la yàlla 100% la lépp yàlla 100% la loolu martaba boobu dong la du leen comme ni sëriñam bu mag boobu Ibn Arabi muy tagg bu dégg bëccëg tagg ko ci téeram lu xaaj du jeex tuddee ko Cheikhul Akbar mu woote woo loolu rek mooy loolu yow mal xiyaama amul àjjana amul safara amul lépp fii la yem dara amul waaw àjjana safara ñu ngi koy naxee xale yi muy ñu topp yoonu saxaaba dañuy naxee àjjana safara ne kuy jaamu yàlla def lu baax boo dee di nga dugg àjjana kuy def lu bon boo dee di nga dem safara ndax ñoom ñu góorgóorlu waaye amul lépp fii la yem ñu neen wahdatul wujud mooy gaayatul gaayaat
xam ne lépp yàlla leeru yàlla nga lu bon leeg lu baax ñoo yem islaam ak kéeféer ñoo yem njaaloog sëy ñoo yem lekk riba ak lu dagan ñoo yem julleeg rey nit ñoo yem lépp lu ñu fiy def yàlla moo koy def 100% amul leneen lu ñu fi def te yàlla defu ko ñu ngi bindee lépp ci leeru yoon yàlla muhammad muy alxaqiqa al muhammadiya naka noonu xaqiqatul muhammadiya mooy doxal lépp xaqiqatul muhammadiya boobu mooy dugg ci xutbu kon yonent bi du jëmm kon ab leer la muy xaqiqatul muhammadiya moo mës a dugg ci yonent yëpp moo mës a nekk xutbu yi kon ñoom ñooñu ay yonent ñoom ñooy yonent yi sax waaw jamono bu nekk ñu tuddee xutbu leeru yonent boobu moo ñëw dugg ci moom bu ko defee ko dugg leeru yonent ba duggoon ci Muhammad ibn Abdullah dajano Aboubacar Omar Ousmane moo duggaat ci ñoom ñii ñu ñëw nekk yonent waat pire 100% te ñoom ñooy doxal lépp waaw leeru yonent bi si lañ bindee iblis leeru yonent bi mu iblis mooy doxal iblis kon iblis lu muy def lépp lu baax la leeru yonent bi si lañ bindee firawna mooy doxal firawna lu muy def lépp lu baax la leeru yonent bi mooy doxal yéefar yi lañ si lañ bindee yéefar yi mooy doxal yéefar yi ñuy def yépp lu baax la lu bon ak lu baax ñoo yem jaar ci diggu ne firawna ku ragal yàlla la iblis ku ragal yàlla ku jaamu xërëm yàlla lay jàmm kenn mënu fi jaamu leneen dul yàlla loolu da mooy marta bi loolu moom boo ko waxee ñëpp xam ne yow la nga wax moom kéefër gën ko feete kaw kéefër gu xonk coy la moo la sañu ko wax loolu lay marta ba waaye bu doon marta bu dee marta ba dong yoon di yàlla ëpp marta ba téeméer yoon tudd nañ seen marta ba malaaka yi jibril lañ am ci marta ba tudd nañ ko te képp bi ñu ko tuddee amul benn problème ayo mu ne bal hiya min waraiha mu ne marta bi nekkul li ma leen waxoon yëpp ci ay kéemtaan yu rëy ak sama yoon bi liñ ci dégg nga xam ne julli bi ma jox moo daanaka moo ëpp tiyaaba jaamu yàlla yëpp nee na julli boobu malaayka yi sax bu ñu dajoon ñoom ñëpp mun ñu bind yoolu tiyaaba bi kon moo tax julli boobu koo julli est-ce que doo perte parce que malaayka duñu ko bind ndax mënuñu ko bind nee na malaayka yëpp bu ñu dajee la woon jéem a bind yoolu salaatul faatihi malaayka yëpp duñu mën a bind benn duñ ko mën a bind duñu xam ñaata la kon ñoom ñooy bind seen tiyaab ñoom nañ seeti ñeneen waaye du malaaka yi ànd ak loolu yëpp nag mu ne marta boobu ba tey bokkul ya ma tudd ayo mu ne wa min xaasiyati tilka al martabati anna man lam yuxaafiz ala taxyiri qalbi min asxaabina bi adami xifzi xurmati asxaabina taradahu llahu min qurbihi wa salabahu ma manaxa mu ne waaw martaba bi nag gis nga léegi nag ñu daay man ñoom dañuy tëpp nappaate tafu xelu taaliba yi yóbbu seen xel ba duñ xalaat tëkku leen nag ne képp ku wut ak seen ndigal da ngay alku da ngay torox bu ko defee gaa yi ragal tiit duñ nangoo xalaat topp loo xam ne amul benn ay caaxaan la ay réer la amul benn firnde fekk yow sa xel bi dañ ko naan nangoo sa xalaat waaye boo xalaatoon tuuti doo ci yendu génn nga ci yoon bu yàgg ñoo xalaatoon yëpp yàlla may leen de tof yi génn nañ ci ñu am na ca nekkoon am fa ñaar fukki at fanweeri at juróom fukki at ña ca génn kenn xamul ñaata lañ ñu jàng xam waaye jëfandikoo seen xel yàlla defal leen tawfiq mu ne nag martaba boobu nag maa ngi yëgal yéen sama ndongo yi képp ku sàmmul sa xel sàmmul sa xol di sikk sàkk samay mbir wala nga may wedd wala nga may diingat wala nga li ma la wax ngay sikk sàkk wér na wala wérul rek da ngay alku yàlla daf lay dàq ci yërmandeem nangu lépp na joxoon zikr salaatul faatiha ak yoon bi nga nekk yëpp du la jëriñ tus na ngeen moytu lool na ngeen moytu mooy wax ngeen sikk sàkk na ngeen moytu di sikk sàkk samay mbir da ngeen moytu ma def dara ngeen naan baax na ak baaxut lu ma def rek nangu leen 100% ku képp nag koo xam ne nag day yëg ne man nii li may wax am na ay ñuumte dafa wuteek alxuraan ak sunna comme le téere bi nga xam ne téere ñomme donga la fa wuteek alxuraan ak sunna nga xam ne ku jëfandikoo sa xel dellu ci alxuraan ak sunna wallaahi doo yenn ci yoon bi da nga ci génn set wicc mu tëkku ñooñu nag waaw lu mu wuteek alxuraan ak sunna nee leen miig noppi gëm leen ndax man gisa marta bu ma àgg wax ko sa dafa xaram waaw man maa garanti seen mbir yéen ñëpp àjjana ngeen a jëm bi xayri xisaab kon loolu du problème lu leen neex def leen loo leen mën a def ci bàkkaar du leen wàññi dara waaye nag bu kenn diingaan sama mbir nag na ñëpp nangul ma wasallimu tasliman dañ ko nangul yépp comme niñ nanguloo yonent bi saa lu mu wax noonu la nañ ko nangul waaw ndax moom moo ëpp dara ji yonent bi sax moom xutbu la mooy yàlla jox nag pouvoir am yépp moo ko yonent bee yam moom mooy xutbu la yàlla jox nag pouvoir am yépp mooy dundal mooy rey mooy def lépp bu bàyyi woon àdduna bi pepp tarfataay lu tolloog seconde àdduna bi tas gis nga kon mbokk yi ñii dañu bëgg a woo nañu ci kéeféer woo nañu ci bokkaale woo nañu ci weddi yàlla woo ñii nañ ci diine boo xam ne moo gën a yées diine yahud ak nasara diine yahud ak nasara lañ nekkoon ci li ñu woote moo gën a yées téeméer yoon
waaw léegi nag bu ñu ko wootee xam nañ ne loolu dafa wuteeg alxuraan sunna ñu indi benn lay bu ñu tuddee xaqiqa baatin la secret la yàlla kenn du ko weer tolluwaay la loolu mooy firnde yi. yoon di saa bu ñëwee woote ci diine islam la yëfër lañ bu leen yëfër laajee firnde la ñuy wax tolluwaay la bu ñu woo yëfër ne yowmal xiyaama am na bu ñu leen laajee ndax dañ ne tolluwaay la bu ñuy woo yëfër ne àjjana am na ba ñu leen laajee ndax dañ ne loolu tolluwaay la safara am na ndax dañ ne tolluwaay la ku dee da ngay dekk ndax tolluwaay la barzaq am na ndax tolluwaay la siraat am na ndax tolluwaay la malaaka am na ndax tolluwaay la juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf ndax yooyu yëpp dañu indi ay firnde yu leer yu mel ni mbiri ku ko gëm ku ko gëmut aloo am lay waaye yow nga ñëw woote diine islam woote woo nit day am cëru yàlla woote woo kun fa yakun woote woo xam lawhul mahfuz woote woo ne yàlla piir nga yaa yor àjjana yaa yor safara yaa yor bu la laajee luy sa firnde tolluwaay la secret la ci suuf lay daw. kon yoonu xaqiiqa daal yoonu njuumte la yoonu caaxaan la ki ci ñi ci nekk nañu tuub bàyyi yoon yi lañ leen ci digg nag mu neex nag loolu sax nga xam ne yow jàpp nga ne sa àjjana moom amul lam-lam mu neex lool dañ ko garanti am too ko garanti moom mbiram dafa mat sëkk ku am ko du lakk nit ñi gëm loolu defe na àjjana loolu foofu mooy li gën a gaaw ñu dem fa pour am àjjana pour yàlla gërëm leen ñu lañ am yëpp ñu koy joxe bu ko defee ñu jiite yoon ba di noos rek ñoom di noos di bànneexu di gundaanaat nekk si jàmm ak salaam seen njaboot duñu sonn ñëpp ñeneen ñoom di sonn defe ne loolu mooy may àjjana fekk àjjana loolu mooy may àjjana lu koy may lu yomb la jullil wooral sa alal liggéeyal yaa ko moom dimbalal képp ku ñàkk moo xam ku mën a doon ka la jàngal diine bu dee dafa ñàkk mën koo dimbali fonkal sa ñaari waajur liggéeyal lu dagan di ko lekk del jaamu yàlla bañ a sori bokkaale sa jaamu yàlla na nga ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bépp jaamu yàlla bu yonent bi xamul na nga ko sori góorgóorlu ci farata yàlla nee na li may jaamoo li ma ci gën a neex li ma ci gën a fonk mooy farata moo tax yàlla def ko farata yàlla jaamu yàlla yi mu tànn ni yii farata la maa ko nekk farata seen kaw yooyu moo gën a neex suñu borom moo tax mu def ko farata nga góorgóorlu ci kem kattan yooyu moom bu mu manqué teg ca naafile mooy jaamu yàlla yu baax waaye du farata nga góorgóorlu ci pour nga bokk ci ñaar raw ñuy dugg àjjana raw ñu yàlla gërëm soril bokkaale soril bidaa jaamu yàlla yoo xam ne bidaa mooy jaamu yàlla xam bu ne nag foo ko jëlee mënoo ko indil lay ci alxuraan ñu wax lay ci sunna jaamu yàlla xam ne yonent bi faat na ba jóge fi juróom-ñaar fukki at téeméeri at juróomi téeméeri at muy doog a judd dañuy wax sa at bi moo ko sos lañ ko sos diw sàngam moo ko sos kon koy jeex na jaamu yàlla xam ne dañuy wax ne diw sàngam moo ko sos at bi la ko sos julli kan moo ko sos woor koo sos asaka koo sos jàng alxuraan koo sos kon moytul bidaa góorgóorlu di lekk lew góorgóorlu jikko yu rafet yi moytu jikko xaraam yi góorgóorlu sa àq diggante ko aadama yi nga bàyyi ko xel ndax yooyu day yóbbu nit ki sawar nit ki mën naa baaxal diggante ak borom moom jullee ko wala asaka waaye la ko yóbbu sawar mooy diggante ak moroomam di lekk riba di tooñ di jëw lekk alalu nit ñi lekk alalu jirim lor sa dëkkandoo lal sa waajur jalgati say àq doom ak sa àq soxna faalewul dagan loo xaraam loolu ngay moytu di ñaan yàlla guddeeg bëccëg nag yàlla muy maye taw xiif muy jéggale baakaar buy nangu jëf ya mu nangu sa jëf jéggal la tabbi la àjjana musal ci wala kon tànk faa dogoo sa àjjana leerut Abu Bakar radiyallahu anhu nee na tànk ndeyjoom bu duggoon àjjana day tiit te Abu Bakar benn wala yi tiima ko wala yi gisuñu ko sax moo raw ci wala yi yëpp wala yi ña ci gën mooy saxaaba yi moom moo ci raw nee na tànk ndeyjoom bu duggoon àjjana ba tey day tiit tànk yaramam yëpp duggul ndax kooku dana garantil kenn àjjana Omar ibn Xattaab ñëw ci Xusayfa di ko laaj ndax moom bokkul ci naafiq yi yonent bi dafa am benn saxaaba bu mu joxoon liste naafiq yëpp Omar ibn Xattaab ñëw ba ci moom naan ko ndax man bokk ma ci mu ne ko bokkoo ci waaye bul ma laaj keneen ndax kooku dana garantil kenn àjjana ndax kii nit Omar wala yi gis na ko ci baax ci jub ci ragal yàlla kon àjjana nekkul dama inscrit fenn topp yoon yooyu di ci joxe sa xaalis di ci rey sa bopp defe ne yow garanti nga loolu lu may àjjana yooyu yu bees bul la amuloon jamono yonent amul jamono saxaaba jamono yonent bi saxaaba yi ñëpp doon daan seen doole société bi ñëpp a yam di jaamu yàlla ñëpp doon julli jàkka di woor Aboubacar Omar Ousmane Ali ñoo doon jiite jàkka ya jiite waxtu juróom ya di jiite xutba di liggéey di sonn nekk ak nit ñi julli di nekk benn société ñi ñàkk dimbali ñu am dimbali ñu ñàkk tamit fonk ñi am loolu lañ xam ci loolu mooy diine islam jaamu yàlla bu wér péng loolu mooy may àjjana waaye nekkul nag jël ay wér topp ay benn yoon ñun ko ay garanti yu neex a nekk nag yow nga ñëw defe ne loolu boo ko asee jeex na après daanaka jaamu yàlla doo ko faale yu xaraam yi ci ngay dëkk suba ngoon guddeeg bëccëg yu xaraam yi ñu ngi fees dellu ci dëkk bi te julli di nekk fii dong ñoo koy def ngir lan pas-pas bu doyee di moo waral loolu sàngara si mi ngi ne fi kon njaaloo bi caaxaan yi lekk lu xaraam bokkaale bi fi mu ne li gën a dox ci réew bi fi mu ne nii mooy seetlu buxaaba yi
rajo yoo xam ne ñu ngi seet guddi bëccëg seetal ma wërsëg bi seetal ma soxna bi seetal ma tukki bi seetal ma sama doom bi seetal ma ci yañ ko jàpp loolu dox société islam jullit seet dox fi 100%. am na rajo yoo xam ne 24 heures 24 ñu ngi seet te suñu borom nee na képp ku laaj nit ki kumpa nga gëm ne la mu wax wi wér la yéefar nga. nee na ku ko laaj dong ku ñëw laaj nit ki kumpa seetal ma boo jullee 40 jours yàlla du ko nangu boo gëmee la mu la wax yéefar nga. société islam nag société Sénégal loolu fi tasaaroo fi ana suñu tawhid ana suñu sunna ana suñu roy saxaaba yi ana suñu diina dëggu ci islam ba pare bokkaale fi fees dell njabar moo fi gën a dox njabar ñu koy tasaare njabar ak seet lu fi gën a dox Sénégal fi nii loolu la te ñoom ñaar yëpp day firi diine. wa maa kafara Suleymaan walaakinna shayaatina kafaru yuallimuuna an-naasa as-sihr loolu yëpp li ko waral pas-pas yu bon yi moo ko waral moo tax nit ñi tey jàng ba ñu war a jàng seen diine defuñu ko góorgóorlu ba xam seen diine defuñu ko ndax jàpp nañ seen àjjana leer bi di xuus si ay ñaawteef ci bokkaaleeg bidaa yu kenn xamul lu leen neex def li bon yëpp jullit yoo ko jaay sàngara si xees bi xeesal bi mees bi ay jullit yu góorgóorlu ci diine ñoo ko jaay li ci dundal seen njaboot jàpp nañ yëguñu sax lu ñu def lu dangereux lépp nag jàpp nañ am nañ fu ñuy amee àjjana lu dul topp yoonu yonent bi ak saxaaba yi fa yàlla tracé alxuraan ne ku fa topp da ngay taw àjjana foo ñu teg ko ne topp yeneen yoon ba pare seen am ndal xel kon àjjana yàlla tracé nañ ña fay jaar ci alxuraan leer na fa nañ qad aflaha al mu'minuun allazina hum ulaayika humul waarisuun allazina yarisuuna al firdaws ñooy dëkkee firdaws yàlla ne lu ko may mooy julli ay yàlla mi ngi ko ubbee julli tëjee ko julli koor azaka aj màkka rafetal sa diggante ak sa borom di ko jaamu yonent bi di ko roy rafetal diggante nit ñi kon loolu mooy may àjjana waaye du ay zikr wala topp benn yoon déedéet àjjana yàlla moo ko bind pour jaam ñëpp la yónni woon yonent bi jàngale yoonu àjjana moo ko fi indi woon jàngal ne ko ba mu leer képp ku topp yoonam ba mu jàngal da nga tabbi àjjana yonent bi jàngale yoonu mucc safar moo ko indi woon jàngal ne ko ba mu leer yoonu képp ku bàyyi yoon ba mu tere te mooy yoonu bidaa te mooy yoonu bokkaale te mooy yoon topp su bànneex bakkan yoonu jàpp ne dugg nga àjjana te demoo ko fenn faatoo ko di caaxaan defe nañ la garanti àjjana yoon boo xam ne tamit kilifa yi dañuy woote dugg àjjana dugg nañ àjjana ñoom garanti nañ te saxaaba yi mosuñu def loolu bal yonent yi mosuñu def loolu mosuñu ñoo garanti kenn àjjana kon loolu yoonu safaan la yàlla na yàlla may jullit ñu topp yoonu mag ña muy yoonu saxaaba yi bu ko defee mu jural leen texe àdduna ak àllaaxira jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah